woo Serigne Ibrahima Baasal boole ko Ablaye Ndour ñu dem Gabon seen yoonu ñaareel lañu yóbbuwaale Cheikh Fallou Fall booba la Cheikh Ibrahima sañ ci Lambinaas bàyyi nañ fa sëñ Fallou Fall ren ba déwén ñu dara dellu si indiwaale ko ci diir bi ma lay wax nag Cheikh Ibrahima daawul noppaloo lu ma sa am rek yónnee ko Serigne bi lu ma xasee ba xam fa Serigne Touba nekk ca maa yomba léegi jeex na lu mu am rek yónnee ko Serigne bi daana wut ay xar yu baax xaritala bi defar ko suusal ko wut ay barigo jënd ay piis perkaal barigo yu jëkk yooyu nga xam ne bu dee barigo yu dénk la waaye day am ñetti ndobbo yooyu weñ la Cheikh Ibrahima daan jënd ay piis perkaal bu ñu suusalee ndawal gi ba mu ñor ñu sot lal perkaal bi ci biir barigo bi ba morso yi génn ci biti ñu sot ndawal gi ba mu fees ñu teg morso yi dal di jël kubéer gi teg ci te gëm bu ñuy wax bàyyi gaay yaay li moo daan suude barigo yu ndawal yi ñu di ko yóbbu Sëñ Tuubaa ca maa yomba waaye bëgg gi mu bëgg Serigne Touba nag moom Cheikh Ibrahima Fall xam ne Serigne Touba lu sell rek la bëgg te bëggug Serigne bi rek mooy bëggug Cheikh Ibrahima moom genn bëgg la am tax na xar yooyu doonu ko fa ne rek rendi ko déedéet daa tànnoon ñu koy rendi ñooñee it sawar nañu ci di ko rendi bi ñu xamee ne xar yi mu nga jëm ca Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñooñee nag mooy ñan mooy ñii Alaaji Malick Si borom Tiwaawoon daawu fa jóg Alaaji Mën Njaay maa béy Cheikh Mat Saxiir Mbay Baay Ibrahima Caam nee na ma ku ko weddi na ñëw ci man fees naa fa xar moo xam ne ca xar yooyu la bokk te xar moomu Alaaji Maalik ko rendi ba mu si jee man mii maa ko fees ku ko weddi na ñëw ci man kon noonu lañ meloon mag ñi moom dara jaarutoon seeni diggante benn rek lañu woon loolee nag moo mat a indiwaat moo mat a góorgóorlu mel na ne des na gis naa ko fii laaj naa ko sax ne ko kon maam Alaaji Maalik daana ñëw foofu mu ne ma waaw ba wax la lu ëpp loolu ma ne ko bismillah mu ne ma Alaaji Maalik ñëw na kër Cheikh Ibra nekk fa ba timis jot Cheikh Ibra Fall dafa ne ana Ibrahima sogg mu ne ko Fall mu ne ko noddal mu nodd ne Cheikh Ibra li xam ne Alaaji Maalik bismillah mu jiite leen julli timis ñaari yoon ci kër Cheikh Ibra ne benn yoon ba ku ñu wax Ibrahima Faye jot na jëlam murit lu ne mu di ko wax Alaaji Malick ci jiite gi mu jiite Cheikh Ibra ne Cheikh Ibra woo ko tër ko ci suuf di tibb suuf di def ci gémmiñ gi muy sàq mi waaye moom ma ngay wax la muy wax rek waaw kon lii lépp teewul Cheikh Ibra moom mi ngi kër kër yi rek ngir bëgg sëriñ bi ñibbisi mi ngi kër kër yi ngir bëgg sëriñ bi ñibbisi ba tax na am na benn militaire bu tudd Karpo moom it député maire la booba ca Ndar laaj na Cheikh Ibra junnim ngurdu ca waa waxtu ne ko boo ma ko joxee ma saañ ko tubaab bi sëriñ bi dana ñibbisi waaye yëgul dara bëggug Cheikh Ibra dajeeg bëggug sëriñ bi yàlla ñibbi dajeeg bëggug yàlla sëriñ bi ñibbisi 1902 andi lu ab sëriñ nag muy ijal rujuhi ila xawmi sahadatana walta fi naa yow ma jëmale xalqi niiraan sama dellu da nga koy def muy tax ak sama ñoñ te ëllëg it ñay dem sawara sama ñooñ buñ ca bokk ijhal rujuhi ila xawmi sahadatana walta fi naa yow jamhil xalqi niiraana moo tax sëñ Musaa Ka ne ci nit fan dib gaawu weeru sama baan la ne jalañ di réew di buusu réew bay saawaan labbay naa ko Bamba yaa di ndaanaan tijaanee naa labbay ka Seexu Soodaan mu romb leen borom darab Ndakaaru yebal ko kër ma paate bay ngir waaru ma paate bay yóbbu ko kër worom ba mooy musa yées jaañ bàyyi mboor farom ba loola taxoon mboor jaañ tabax fa jàkka am na le seen ndóodóor di waajal Makka Cheikh Ibra Fall dal dina jaas fa Bamba dal di ko boot yóbbu këram mooy barba mur yi la ree ba kekku bay taqaaju di xaqataay mari de jooy di xaaju bisab Sëriñ Tuubaa fanaanee Lambinaas bég na nu mbég moo xam ne jooyloo na France Cheikh Ibra Fall jébbal ko mbooleem kër ga ak lal ya ak baraag ya naa ko mbër nga keroog ba Cheikh Bamba xëyee di dem Ndar la ko sarax Cheikh Coro moo ko def kër alhamdulilahi alal xudóomi xadimi xayril xalq bil maxdoomi ay sëñ Moussa Ka yàlla na ko yàlla fayal Muhammad kon foofu la nekk jasaakumullah foofu la nekk moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina ba dal di bal Baay Ibrahima Caam ngumbo Baay Ibrahima Caam mi ma wax sànq nee na bi Sëriñ Tuubaa di ñibbisi Cheikh Ibrahima dafa tànn ay mboolem fi sëñ bi war a jaar mu tànn ay taalibeem
ñu dem di gàttandu ji sëriñ bi nee na moom ngumba la ko yebal mu teeru ji fa sëriñ bi daal di yebal sëriñ Massourang Fall Louga jox ko caabi yi kër ga mu teeru ji sëriñ bi Ndar mu daal di yebal sëñ Mor Fall Fari ak Mor Fall Debbo ak Aliou Guèye ak sëriñ Modou Kane Gammu Ndakaaru Cheikh Mat Lo waaw ca waxtu woowu nag Cheikh Ibra daal di ñëw ndànd la Cheikh Ibra jëkk a amee ab tool fa la sëñ Ablaye Ñaxib terbiye woo sëñ Ablaye Ñaxib ñi ndànd la terbiye woo Cheikh Ibra Fall xam nga ne sëñ Ablaye Ñaxib ku ñuy wax sëñ Abdou Karim Dem moo jëkkoon di ab sëriñam sëñ Abdou Karim Dem ci la jëkk a jébbalu sëñ Abdoulahi Ñaxib ndey la dëkkoon sëñ Abdou Karim nag da doon boroom lasraar waaye fekk Cheikh Ibra yebal fa Babacar Lo dal ko fa sëñ Babacar Lo looy nga xam ne moo jur soxna Lo mi jur soxna Xadi Lo mi jur sëñ Cheikh Fall Baye Góor fekk Cheikh Ibra it dëkk bi ñuy wax ñaay gànjool la seexale woon sëñ Babacar Lo daal di ko fay jëlee andi ko foofu door koo yebal Ñaxib dellu yebal it Maxtaar Ñang mu dëkk Njaambur di seexam Cheikh Ibra moom it mu yebal ko Ñaxib Sëriñ Saliou Fall rakkam it nekk Ñaxib diggante Ñaxib ak ndëy nag di benn dëkk daanaka di séenante ñu gis nag sëñ Ablaye Ñaxib ni muy liggéeyee xarala lool ñu yéene ko sëriñ bi ndax am murit moom bu gisee jàmbaar ab sëriñam rek la koy yéene diir bu gàtt mu daal di jébbalu ci sëriñ Matar Ñang sëñ Ablaye Ñaxib ci sëñ Matar Ñang la jëkk a jébbalu ba mu jógee ci sëñ Abdou Karim sëñ Matar Ñang nag moo seen mbiram baatinam mu rëy lool fi moom mu yóbbu ko ci Cheikh Mamadou Ibrahima Fall Babul Mouridina xam ne kooku moom nu waay mën a mel rek àttan na la ci loolu lañ nekk kon sëñ Ablaye Ñaxib ndànd la tarbiya woo Cheikh Ibra ndànd la Cheikh Ibra jóge woon siyaari ji Sëriñ Tuubaa fa Daarul Mannaan bi Sëriñ Tuubaa ñibbisee ba dem Daarul Mannaan gane ba mu demee gane maam sëñ Afi maam Cheikh Anta bu jógee fa dem ci Daarul Mannaan fekk fa maam Ceerno Ibra Faati fa la ko Cheikh Ibra fekk Daarul Mannaan di ko gane ji ñaar fukki Cheikh la àndaloon Cheikh bu nekk war ak ab santam topp ja ak ñaari téeméeri murit laxasaa yuy dox ku ne dangaa yenu ba diis sëf nañ lu nekk ci ay gëléem diggante war gaa ak suukar ak bari koy tiir bari koy kafe sëf nañ lu nekk daal sëñ Atumaan Jóob war na ak ab santam sëñ Babacar bu war ak ab santam sëñ Madu Gay Maaro war ak ab santam sëñ Mamadou Pen war ak ab santam sëñ Mor Ngóone Faal war ak ab santam sëñ Moodu Njaay Baye war ak ab santam sëñ Mor Ami Jóob war ak ab santam sëñ Matar Kumba Ndumbe war ak ab santam sëñ Ibrahima Wadd war ak ab santam ñoom ñëpp kenn ku nekk war sëñ Maa Faal Ñang war ak ab santam sëñ Madu Gay Ñaay war ak ab santam sëñ Mamadou Jóob Gay ak ab santam sëñ Anta Gay ak ab santam sëñ Mat Jóob Anta Gay war ak ab santam sëñ Babacar Lo war ak ab santam sëñ Mor Jooja Faal war ak ab santam sëñ Babacar Ndaw war ak ab santam sëñ Matar Ñang war ak ab santam sëñ Lamine Jóob Njaxeer war ak ab santam sëñ Ma Jaxate Njaay war ak ab santam sëñ Ma Lamine Ndiir war ak ab santam sëñ Mor sëñ Góora Jóob war ak ab santam sëñ Aliou Guèye Ngumba moo santu Cheikh Ibra ñu ñëpp ak ñi ma limut ñëpp wuy war jiitu Cheikh Ibra leen jiitu leen ma su ngeen àggee kër sëriñ Mor Saaw ngeen tekki fa te lu fa màggat da ngeen ko yeesal bala maa ñëw sëñ Mor Saaw da ngeen dégg ci waxi sëñ Moussa Ka bu daan fóori jure ji sant Saaw naan ko da ngay dellu gannaaw jàngil muritu du pexe ba Cheikh Ibra di door a jébbalu sëñ Tuubaa moo ko doon wax naan ko li ngay def du jëm fenn Cheikh Ibra nag di ko wan ki ma àndaloon ku ànd ak moom fi ngay mujj mu wax mbooloo moomu ne leen bu ngeen àggee këram na ngeen ko tekki te lu fa màggat na ngeen ko yeesal maa ngi topp ci yéen maa ngi ñëw ba Cheikh Ibra di agsi fekk na ñoom defar nañ kër gépp fu sëñ nekkoon ab sën leeñ nañ ko ñii boobi nañ ñii wuti gattax sàkket nañ kër gi fetañ nañ néeg yi defar lu fa ràpp rek defar nañ ko laata Cheikh Ibra agsi bi Cheikh Ibra agsee taxawut dafa babax fas bi rek bi fekk na ñuy waaj a yekk ci nii ñam yi ñu leen toggal di ñor waaye Cheikh bu dee da ngaa war rek ci sa fas dal di fekk Cheikh Ibra say murid topp ci yow foofa la nu wari gannaaw
mu ne ko nag Cheikh Ibra ne ko ki ma àndaloon ko ànd ak moom fii ngay mujj waaw ki ma àndaloon mooy kii kooku mooy kër Sëñ Mor Saaw mu daal di wéy nag ci loolu nag daal di wéy Daaru Manaan fekki fa Serigne Touba Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam yaakaari jaam ñi ndànd la Cheikh Ibra jóge ñëw kees gii bi fi Cheikh Ibra di ñëw ndànd la jóge diir bi mu am ndànd it ajjuma ju ne mu togg ndab moom ci boppam du ko toggaloo kenn juróom-ñaari ganaar la daa doon ak juróom-ñaari mburu ak ñaari dërëm yu weex sëñ Ablaay Xaar moo ko daa yóbbu ba ni mu dikk kees bàyyiwu ko ba ni mu dikk njaareem bàyyiwu ko ba ni mu fi jóge daane ko toggaloo sëriñ Cheikh Tall Galo ci ndigal Cheikh Ibra ndab looli la sëriñ Mayib Ñang daan togg ci njaareem ci ndigal Cheikh Ibra ba ni mu fi jóge sëñ Amdi Ñang doomam di ko togg ba tey jii sëñ Fallu ma fa mag mi ngi togg ndab loolu Cheikh Ibra Fall jóge kees ñëw njaareem ci ndigal sëriñ Touba sëñ Ibrahima Diop diiñ doomi sëriñ Mor du Diop diiñ nee na ma gaawu ba nu bàyyi koo kees di fukki fan ak juróom-ñaar ci rakkaati gàmmu ñëw njaareem ne bi nu dikkee noo ngi dal fa wetu kër yëlli ndax yëlli manel mooy mbokkum maam Cheikh Ibra Fall ñoo mbokk benn maam ne am fa fukki fan ak juróom Cheikh Ibra daal di woo sëriñ Adman Diop mi nga xam ne dara réeru ko ci kaw fii ba juróom-ñaareelu asamaan dara réeru ko fa daal di woo sëriñ Saliou Fall rakam mi nga xam ne moom it dara réeru ko ci suuf fii ba juróom-ñaareelu suuf dara réeru ko fi mu ne leen yéen ñaar war ngeen a xam fu nit mën a dëkk dem leen wutali ma kër kii xam-xamam bépp ci kaw la kii xam-xamam bépp di suuf mu ne ko dem leen wutali ma kër xam ngeen fu nit war a dëkk ñu daal di dem fa ñuy wax Mérina tey ci Njaaréem mbaar fa am mbaar booba lépp àll la fanaan fa ba asamaan set suñu Admaan ne fii de kër la sëñ Saliou Fall ne ko waaw waaye nañ seet feneen ñu jóge fa ñëwaat ba fa ñuy wax kër Seex ñu mbaar fa am mbaar fanaan fa ba asamaan setee ñu ne fii de kër la sëñ Saliou Fall ne waaw fële ñu jëkkoon de mooy jëkk waaye fii mooy mujj fële mooy jëkk waaye fii mooy mujj Cheikh Ibra sanc fee dal di koy tuddee Madinatul Munawwara moom la ñuy wax Mérina am fa yetti atam tàngoor wa ñëw la fa faatu kenn xamul na mu toll ñu bëgg mu toxu Cheikh Ibra leen du ma daw de waaye bañ fexee ba dem yëgal ko sëñ Touba mel ni ku ko booleeg moom sëñ bi jox ko ndigal ne ko dee mënee su ko daw waaye njaboot gi seeni xel fa mu gën a dale jox nañ la ndigal nga dem fa mu dal di ñëw fi new gi sanc ko tudde ko Makkatal Mukarrama mag ñi daan ko wax Makka loy loy ndax wet ga féete ne daa bari waat ay sayaan ak suuf su nooy su set bu takkusaan jotee mag ñi sol seeni turki dara ak seeni turki njaareem ne nan doxantu ba ca Makka loy loy ja fa ngelaw la di loy loyee di sedd loolu moo andi turu Makka loy loy waaye fee Makkatal Mukarrama la ko tudde fii mu tudde ko Madinatul Munawwara ñu am fa fukki at sëñ bu mag bi dem Touba bi nga xamee ne dëkk ba yaatu na lool ku ñu wax sëñ Matar Gay Warak moo foor tabala andi ko ci Cheikh Ibra ne ko kii dama bëgg faal ñu di ci woote mu ne ko woote bi lan mu ne ko da nga gannaaw dëkk bi dafa lëgg léegi dëkk bi daa lëgg daa yaatu soo yónnee ndaw di woo dëkk bi ndaw li di daw day yeex mu bëggoon nag saa yoo joxee ndigal ngir woo nit ñi ñu dóor galeen bi ñu xam ne dangaa woote nit ñi wuy si taalibe yi wuy si Cheikh Ibra ne ko jox ma galeen bi mu jox ko Cheikh Ibra jàng Faatihatul Kitaab tafli ci galeen bi ne ko saa yu ma joxee ndigal nañ ko dóor juróom-ñaari yoon Cheikh Ibra lu mas a jëf rek alxuraan la lu mu mës a jëf rek alxuraan la lu mu mës a jëf rek alxuraan la addi ju mës a jëf li mu aw saar lay doon na aayee toll lay joxe alxuraan la doon doxe te loolu ñu bari xamuñu ko moo tax mu ne baqara ba minal jinnati wan naasi aay ju fi nekk sëñ Bamba way na ko waaye man Ibra Fall aay ju fi nekk liggéey naa ko baqara ba minal jinnati wan naasi aay ju fi nekk sëñ Bamba way na ko waaye man aay ju fi nekk liggéey naa ko moo tax sëñ Basiiru doon dajale quraaniya xasida yi sëñ Tuubaa tënki alxuraan yëpp sëñ Basiiru ko dajale mooy quraaniya ëpp na ñaar fukki junni ci liñ ci jot a gis
moom la ñuy jàng fee ci njaareem moom la ñuy jàng Muntaqa Géey moom lay jàng quraan yi ñaar ñi ci des di ko jàng di ko awante ñaari téere yooyu la ñuy jàng njaareem bis bu ne quraan yi ak fulkul masuul kon loolu la ne alxuraan aay ju fi nekk sëñ Bamba way na ko waaye man Ibra Faal aay ju fi nekk liggéey naa ko moom alxuraan rek ma doon liggéeyam ku mënoon alxuraan la Cheikh Ibra ku mën a bind la mbindam am na bés sëñ Mor Bay Siise sama sang ba mbooloo ma bari fa muy bégle ci Cheikh Ibra ba yàgg mu génn mbindum Cheikh Ibra ngir bëgg nit ñi bari jariñu ci waaye àgg ci koo xam ne ku mel ne Mbay Njaay la ba mu àggee ci moom rek daa am Mbay Njaay amul lenn lu muy def loolu sax kayit woon nga tooñ na nit ñi tooñ na lool moo tax da ngay amati sa yëf waaye da ngay def ci yàlla rek doo wax kenn dara Cheikh Ibra Fall nee na xasaayit bu sëñ Bamba yàq mokkal naa xasay da nga ñeent fukki guddi nit ñi door cee jot xasaayit bu sëñ Bamba yàq rek mokkal naa ko ñeent fukki guddi mu door a wàcc Cheikh Ibra Fall saa su ma saa xëy day sangu amul bés waaye ndox mu tàngit la daan sangoo du sangoo ndox mu sedd saa suy dem ci sëriñ Tuubaa day jàpp musta dem ci sëriñ bi te yoruwaaliwut am jàpp saa yu dem day jàpp suy demee ca poot ba lay jaar buntu ba ca gannaaw kër ga suy del si nag jaar ci buntu kër gi su weeru koor dewee teroo weeru koor nii su teroo day wax ni ñëpp naa fi la si te xadd waaye su asamaan setee ku xëy si mu jox la ndéegoo koo koy waaja nag nen moom laa waroon a dajeel ni ma ragale koor am na bés muy toggaloo soxna suñu wax soxna Kumba Beti Saar ci waxtu koor soxna se di togg ba mu yàgg Cheikh Ibra jaar fa ni ko Kumba Beti Saar mosal ma cin li ba xam saf na xorom am déet ko ka man defaal damaa woor Cheikh Ibra naa waaw ana Cheikh Jéey mu ne ko Faal mu ne ko yow mi wooro mosal ma cin li ba xam mu ne ko léegi Faal nga xam saf na xorom wala déet Cheikh Ibra Fall nee na sëñ Bamba daf maa mbaq ci yàlla nee na jungoob laa mel ci yàlla Cheikh Ibra nee na sëñ Bamba daf maa mbaq ci yàlla ni jungoob laa mel ci yàlla aw ma ci yàlla ndey joor ak càmmooy wet gu ma neex jaare yàlla waaw Cheikh Ibra Fall laaj nañ ko gënnam gi mu daan yor di ci tux sa tux mi Cheikh Abdou Khadir mu ne leen Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nii moo ma feeñu ne ma damaa bëggoon nga bokk ci sama yoon ne ma ne ko man damaa am kilifa noppi man sëñ Bambaay sama kilifa ne mu ne ko kon damaa bëgg nu fasante wëllëre ma ne ko bismillaay ne mu ne ma sama gënn gi jox ma gënnam googee may tox Baay Ibrahima ci am nee na ma jamono yi nga xamee ne Cheikh Ibrahima mi ngi Ndar bu ma saa tox karasuwaal gi muy taf li ci biir néeg bi loram yooyu day fecc day sax def poon ci biir néeg bi nee maa daan buub néeg bi waaye lor yoo xam ne day focci ba sax def ay xobi pon ne loolu moom maa ko gis ndax maa daan buub néeg bi loolu nag defe naa ne yombut fekkoon ne ku mënul loolu la doo tux kenn du tux Cheikh Ibra Fall ñu dellu ko laaj njañam li mu amoon waaye njañam nag bokkut ak njañ yi xew léegi njañ li mu ne leen njañ li day Cheikh Ma Tidiane Serif moo ma feeñu ne daa bëggoon ma bokk ci aw yoonam ne ma ne ko man damaa am borom sëñ Bamba ma moom ne mu ne ma kon damaa bëgg nu fasante wëllëre ne ma ne ko bismillaay ne mu jox ma kawaram gi ne moo waral sama njañ li waaye Cheikh Ibrahima ne ma ne ko kawar dafa bari sobe mu ne ma danaa ko tëye du gudd du gàtt du teeñ du gudd du gàtt du teeñ Cheikh Ibra Fall dafa bind leetar bu jëm ci Serigne Touba jox ko Baye Lamine Diop jaxeer ne ko joxal ma ko sëñ Bamba ba Baye Lamine ne wëriñ di bëgg a dem Cheikh Ibra woo ko jërëjëf sëñ Sa jërëjëf Baye Lamine ne wëriñ di bëgg a dem Cheikh Ibra woo ko mu ñëw
mu ne ko ndax xam nga li ma bind ci bataaxel bi mu ne ko xamaguma ko defaal mu ne ko kaay ma wax la ko kaay ma wax la li ma bind ci leetar bi ba bu la ko sëñ Bamba laajee nga mën koo nettali ndax sëñ Bamba boo ko joxee bataaxel su ko jàngee ba noppi téye ko ne la ndax wax nañ la liñ ci bind su la ko laajee nga wax ko lii ma lay wax nga ne ko ndax war na maa tabaski ndax man war na maa tabaski nga ne ko waaju baax ju faatu ab taali waaju baax ju taalibeem faatu ñu suul ko ba mu yàgg lool ñu sulli ko bu mel na mu meloon nga ne ko ndax jullit bu góor sañ naa koo may jullit bu jigéen sama doom ju jigéen kon ñetti laaj yooyu la bind ci bataaxel ba ndax war na maa tabaski mu ne ko nee ko li fa nekk ne ko dàq indi su jógee ci jullikaay bi su demee këram lu mu ko fekk rendi ko foofu la xarit tabaski yi jóge mu ne ko waaju baax jub taalibeem faatu ñu suul ko ba mu yàgg ñu sulli ko mu mel na mu meloon mu ne ko waaju baax ju bëgg àdduna moo koy feeñal moo koy def sëñ Tuubaa loo ma sa feeñal ci lii niru xar baax rek bëgg àdduna la koy jàppee bàyyi njaay si bàyyi sëñ Mor Mbay si sama sang fa mag ñi daan daje ca marché njaarim ba nga xëy magu kër Cheikh Ibrahima Fall ñi ak magu kër gu mag suñu doxantoo ba ca marché ba ca Dakar ak bente ak Maam Mbay Saar ga fa la ñuy daje di waxtaan am ndogalu leen fa fekk di laajug diingat ndax laajug diingat daa am ndax ba mu leen nuyoo ba noppi ne leen daa am lu ma doon laaj ne ko li ngay laaj lu mu ne ku dul jullit du woor te ne jullit la loolu laay laaj ku dul jullit du woor te ne ab jullit ak yéen kan ngeen def muy borom jamono ñu geesu seen maam Ndiasse di ñëw ñu ne ko négal ba sëñ bee agsi ba maam Ndiasse agsee ba toog nuyoo ba noppi toog ñu ne ko sëñ Ndiasse ndongo lii daa am lu muy laaj moo kaa njool topp si lu mu woon kaa man de damay laaj ku dul jullit du woor te ne jullit la ak yéen kan ngeen def muy borom jamono maam Ndiasse ne ko ñàkk ne kaa njool yow am nga leneen loo war a lijjanti lu bokkut ak loolu yow kees nga dëkk kees jàngeen nga dëkk mu ne ko waaw mu ne ko démb ba nga añee ba noppi ca kees da ngaa dem marché kees jënd fa sàngara daan waxal dëgg de sàngara saa ngi ma jàkkaarloo ci sa yaari der yi ne bi mu waxee sëñ Tuubaa xaral na ma yaramam bi maa ngi jàkkaarloog yaari der yi sàngara si daw ci diggante yaari der yi waxee xeex bu weex wi mu ne ko njool am nga leneen loo war a lijjanti lu bokkut ak lii waxal dëgg de ngoo sën a yàcc su amoon taw feex day jébbulu waaye bi maam Ndiasse ñëwee ca ëllëg sa ba ñëw toog fi sëñ Tuubaa da koo geesu ne ko Ndiasse yi fi gone yooyu yaa ngi koy def ba tey kon gone sëñ Tuubaa yombut de gone gu mën a gis sàngara sa nga doon naan démb ca kees yombut kon moom loo feeñal ci xar baax rek noonu la koy jàppe waaw mu ne ko ndax sañ na maa may sama doom ji jigéen jullit bu góor mu ne ko nee ko na ko def tey te jox ko tey na ko def tey te jox ko tey kon ku am koy maye ko ba noppi loo maye moomatoo ko Cheikh Ibrahima Fall noonu na bu lislaam defee ay përti ne saawo yi nag lay mel bu ngeen demee ba lislaam def ay përti ne saawo yi nag lay mel ci àll rek la gëm di la jëm waaye su boobaa nag yéen liggéey loon jox ki mag ci sama kër mu yót ko mag ci kër sëñ Bamba liggéey leen yót ki mag ci sama kër mu yót ko ka mag ci kër sëñ Bamba ki mag ci sama kër su lëngu loola weesu leen ko fa yéen weesu leen ko dem ci ka mag ci kër sëñ Bamba fa la jàmm nekk Cheikh Ibrahima Fall nee na bu la wërsëg jafee na nga tabe wërsëg bu la jafee na nga tabe soo tabee rek da nga am wërsëg nee na soo bëggee maandu na nga saxoo jàng xasaay di sëñ Bamba yi soo bëggee xam-xam kon na nga saxoo jàng xasaay di sëñ Bamba yi waaw Cheikh Ibrahima Fall nee na juyoo ak sëñ Bamba ci dara te ba tey fa mu nekk kenn la jëluma fa Cheikh Ibrahima nee tasawuf jaamu na yàlla waaye attewul tasawuf jaamu na yàlla waaye attewul waaw atte de moom sariya koy def mbiram dabb daaxe mi mel ne sama doom ji ak ñi sol yëre yu bokkut ki ko jëkk a def taalibe Cheikh Ibra la booba Cheikh Ibra ma nga Ndar tubay la ci jëkk a def Ibra Fay la tudd
Ibra Fay moo ko jëkk a def booba Seex Ibra ngi Ndar waaye sëñ Ahmadu Ndumbe bàyyi sëñ Moodu Xabbaan fay na ko ci juróom benni dërëm ngir bëgg ak taalibe rek sëñ Ahmadu Ndumbe noonu la meloon ci taalibe Seex Ibra rek la doon roy mooy roye téefa fay na ko ca juróom benni dërëm yooyu ngornu ca waxtu woowee ca tubay jee rek te moom tubay rek da ca amoon booba amu ci sax mbubb sëñ Moodu Ndumbe noonu la meloon Cheikh Ibra Fall nee na mënumaa fab yan bi waaye maay wax yàlla yan ko ma dimbale ko ku ma ne yàlla defal ci moom mu def ca ku ma ne yàlla defal ci moom mu def ca nee na maay jibi lu ma féete ma wat ab ji dafa naa kuy saam ak ndawal da nga xam ab ji ne maay jibi cër nar bu ma féete mu wat nar bu ma féete rek nar ba wéet waaw talaata dañ koo sikkal ba talaata ñëw ci sëñ Tuubaa tawat ko boppam ñi naan deesu ci gore nga tax deesu ci tax day làkk day def lii da talaata ñëw ne sëñ Tuubaa dañ maa gaafal sëñ Tuubaa woo Seex Ibra ne ko talaata daa ñëw fi man tawat ba boppam rafaatal la dax la moo tax néegab góor moom kër Seex Ibra talaata rek lañ koy def ndax ñetti téeméeri julli la Seex Ibra xarfal ci benn bisu talaata ba ko Seex Ibra ba ko sëñ Tuubaa rafaatalee talaata Seex Ibra Fall nee na bisab talaata li ci Gébb Fall nun danoo dikkul ngir maasale ay tariixa wala woote jihaad ne mag sëñ Bamba dikkul ngir woote maasale tariixa wala woote ay jihaad dikkal na daal ngir wooteel Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam képp ko fi nekkaloon ak saxalal ko la mu bëggoon mu sax génneel ko la mu bëggoon mu génn ana loola moo di lan saxal sunna toxal bi daa génne naa féq saxal sunna toxal bi daa génne naa féq loola nag moo di sama bas xajjikoo bi waane la ko njëkk xajjikoo amul woon ne li fi nekk daal moo di naafeq yi ànd si nañu di islaam ci sart xawaa'idil fardiya ka salawaatil xamsi wa sawm di jullee ko woor tey naafeq ñu bokk xam ne loolu du lu ma nee fa jariñoo waaye fekk mu ni loo xam ne tereef nañu ko ci aji xam ju di xàmmee ay sartam loolu moo seede taarifooni qabla an taabuduuni wa in lam taarifooni kayfa taabuduuni suñ borom nee na na ngeen ma xam door maa jaamu su ngeen ma xamul na ngeen may jaamoo nee na maa wax nag sëñ Tuubaa ne ko waxal nit ñi dégg ñu dégg ma won leen dëgg ñu gis waxal nit ñi dëgg ñu dégg ma won leen dëgg ñu gis ana lan leef di jariñoo nag ci xam-xam ci lu dul ak xam ma wax Xaadimu Rasuul ne ko waxal nit ñi dëgg ñu dégg ma won leen dëgg ñu gis ci sababas lool lii nag moo suufeel ibaadatul huloomiya taxawal ibaadatul xidmiya tarbiyatul nufuusi bayna al quwwati wal maali ka jihaadi nafsi wa qaala fi kitaabil asiisi wal fitnatu asadu min al qatli kon dellu ne lan tanaa loolu bi ra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun suñ borom moo ne du ngeen am ak baax mukk ndareedu da ngeen a joxe la ngeen gën a bëgg Cheikh Ibrahima ne ana nit lu mu gën a bëgg xanaa boppam kon joxe naa sama bopp wa xaala xaadimu rasul tuubaa li abdin muridin saarixin lahu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati bayit woowu nag foo ko tëral mu tëdd fa waaye saabut rasul taxoon sëñ Tuubaa wax ko ndax soo demee ci xuqaa nga koy fekk tuubaa li abdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati foo ko tëral mu tëdd fa waaye nag sëñ Tuubaa moom ba mu koy wax saxaaba yi la doon tagg xuqa la maam Xaalima Jaxate Kala boo bindoon baatam xuqa rek xuqa moo tax dañ ko daan xonqal xuqa ji day xonq ñu koy bind ak xalima xuqa da nga koy xonqal ndax yey na rek sëñ Tuubaa ne albukaawu jooy xala saadaat ndax dañoo wax ne yonti yàlla Muusa ba mu jàllee baaru xalsoom Firawna ma ko toppoon ak ñoñam lab dañu lab ci baaru xalsoom asamaan jooyu leen suuf jooyu leen asamaan jooyu leen suuf jooyu leen te asamaan ak suuf dañuy jooy nit ñooñ nag asamaan jooyu leen suuf jooyu leen maam Xaalima Jaxate Kala nag bind sëñ Tuubaa baatam oqa rek oqa ndax yey na moo tax muy xonq sëñ Tuubaa nag teg ca albukaa u jooy xala saadaati sang yooyee am waati di ay dee tabkil araadi alayhim ñooñu moom asamaan ak suuf jooy na leen tabki araadi alayhim samawaat te it ab kii alayhim man daa leen jooy
wa arjo fil bu kay xadal ridwaanu man fii xaaboo bil alawaati te it maa ngi yaakaar yërmande maa ngi yaakaar ngërëmal yàlla it ci jooy ya ma leen di jooy kon am na ñoo xaye asamaan da leen di jooy suuf da leen di jooy ñooñee nag la sëñ Tuubaa tagg ba mu ne ba àgg ci ne nag tuubaa li abdin tuubaa te xelañ fii li abdin ñeel na jaam boo xam ne muridin aji namm la saadixin dañ ko dëggal lahu moo ñee leen bi xidmatin nga liggéeyal leen aw bi xubbin wala nga sopp leen aw hadiyaati wala nga jox leen addiya loo ci def rek da nga texee bay du nag foo ko tëddal mu tëdd fa waaye ñooñe ñoo ko taxoon a jóg waaw wa fii ay lan loolu nag dundul woon lu suñ borom diglewul woon Cheikh Ibrahima Fall ne yoonam wii yàlla digle woon na ko de ndax ne demal ci alquran da nga fekk suñu borom naan yaa ayyuhal lazina amanu ala adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamuna yaghfir lakum sunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adnin zalika al-fawzul azim yaa ayyuhal lazina amanu yéen yi nga xam ne da ngeen a gëm ñu ne mu ne ala adullukum ndax duma leen tegtal tar digal leen ala tijaaratin ci yaxantu moo xam ne tun jiikum dana musal leen min asaabin alimin ci mbugal son borom gu metti ga ñu ne kay mu ne tu'minuuna billaahi gëm leen yàlla wa rasuuli ak ab yonentam wa tujaahiduuna te ngeen jaar fi sabilillahi ci yoonu yàlla bi amwaalikum ci seeni alal wa anfusikum ak seen bakkan kon kay joxe sa alal ak joxe sa bakkan yàlla waxoon na ko saalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuun loolu moo gën ci yéen dem xam ngeen dara ndax su ngeen ko defee kat yaxfir lakum sunuubakum suñu borom da leen jéggal seeni bakkaar wa yudxilukum jannatin tajrii min tahtihaa al-anhaar tàbbaleen àjjana ji nga xam ne ay yol ñooy def ca suuf wa masaakina tayyibatan te dëkk bu teey la fi jannati addinin ca jann ci gën a kawe saalika fawzul asiim loolu mooy taxe ko ci loolu nag mu ne laa waxee ne jaamug naafiq ci lislaam Cheikh Ibrahima Fall ne mi ngi demee ne njëmm ci ci tool ne jaamug naafiq ci lislaam jaamu yàlla naafiq ci lislaam mi ngi mel ne njëmb ci ab tool ne njëmb ci ab tool Cheikh Ibrahima ne dana sonal baykat ca waxtu bay dana lëndëmal tool ba bu dee góob ne dana tas yaakaar it boo dee góob dana lëndëmal ab tool bu dee mag dana tas yaakaar boo dee góob dana wàññi dund ba it ansalallahu minha mu ne bi nga xamee ne réewum Sénégal bariwul boroomi àlluwa moo war leen na nga xam ne moo leen di jëriñ fa yàlla ci lu dëggu mu di lu metti naafiq yi génn ñu rëy ñi génn way añaan ñi génn way añaan ñi wax ne duñ topp suñu moromam jaam ne nun ne foofu la xajji ko bi tàmbalee taraxudul muridi ya nag daal di ber ab jëneeram foofu la xajji ko bi tàmbalee tarixatul muridi ya daal di ber ab jëneeram daal di leen tàmbalee géttiku di leen dolli ko ba faf di leen giir léegi tey nag ñu wëlbatiku di ko roy Cheikh Ibrahima deex xapp njëmb lan doon def xapp njëmb du naqari borom tool kuñ daa wax ma Mbaarak Faal moo daa fees ci këram ma Demba Seen moo daa togg Ablaay Jax moo daa wulli way Seynu Ñang moo daa timbaati Cheikh Diop café moo daa tàngal xelli café Abdoulaye Dramé Baye Daam Dramé ak Cheikh Taal Galo ñoo daa dënale ñam yi Cheikh Kan magi ummi kan moo yoroon ganaar yi Baye Ibrahima Gan Baye Cheikh Kan moo yoroon Cheikh Ibra soxna Faat Fall Wadd mooy ndey Sëñ Fallu Fall ak soxna Roqee Fall ak Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar Cheikh Ibra daal di fabaat Cheikh Fall jox ko maam Cheikh Issa Dieng soxna Faat Fall Wadd ñu jox ko Sëriñ Issa Dieng mu am fa soxna ummi Mbakke moom mu am fa soxna Buso Dieng ak soxna Aminata Dieng soxna ummi Mbakke moom borom Touba joxoon ko Cheikh Ibra Fall soxna Wuli Mata Mbay mooy ndey ummi kaltoom mi nga xam ne moom la Cheikh Ibra joxoon Sëriñ ma Géey Jama ak ummi kaltoom soxna Faat Jóob Sayer mooy ndey sëñ Ali Fall Mbawoor ak sëñ Mor Talla Fall ak sëñ Ora Fall ma nga des jaara soxna Astu Sill mooy ndey sëñ Mamadou Moussa Fall ak Sërif Asan Fall borom Kawsara soxna Mbenda Fall mooy ndey Muudu Mbenda Fall soxna Lalla Fall mooy doomi Dameel Samba Lawbe Fall Cheikh Ibra yoroon na ko yoroon na soxna Gañ Siri Fall mooy yaay Abdou Gañ Dameel Samba yaayam mooy yaayam yoroon na soxna Bambi Jóob doomi Lat Joor Jóob soxna Saasi Mbóoj yoroon na ko Cheikh Ibra Fall yor na ko ab diir door koo jox rakkam sëñ Saliou Fall rakkam mooy ndey sëñ Ndam Fall moom sëñ Saliou Fall soxna Xari Lo mooy way juru maam Sooda Fall moom la joxoon sëñ Baara Jenn mooy way juru sëñ Ngañ Jenn soxna Awa Jaxate Jóob mooy ndey sëñ Basiiru Fall
Cheikh Ibra Fall dellu fabaat soxna Awa Jaxate Jóob jox ko Serigne Saliou Fall rakkam mooy ndey Serigne Assane Fall moom Daaru Xafoor ak maam say Fall. Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina yoroon na soxna Fall Mbaar mooy ndey soxna Astu Fall moom la Cheikh Ibra joxoon Serigne Bassirou Mbacké mooy ndey Cheikh Astu Fall moom Serigne Bassirou Mbacké ak soxna Khady Mbacké. soxna Khary Diop mooy ndey soxna Bousso Fall ak Serigne Mbacké Fall soxna Bousso la Cheikh Ibra joxoon Baay Ibrahima Mbaye magi Serigne Yaram Mbaye ak Idrissa Fall ak maam say Fall. soxna Faati Silla yaa xam mooy ndey Serigne Modou Faati Silla soxna Khary Diop mooy ndey soxna Faati Fall Mor Ndiaye jul da ko Serigne bi joxoon. soxna Debbo Sarr mooy ndey Serigne Abdou Sakour Fall ak Ngunda Fall. soxna Astou Diagne mooy ndey soxna Khady Fall Cheikh soxna Ndiaye Njare mooy ndey soxna Astou Fall. soxna Khady Sarr mooy ndey soxna Picc Fall soxna Oumy Kane mooy ndey soxna Penda Fall. soxna Faati Gay mooy ndey Serigne Abdou Faati Gay soxna Faati Tambédou mooy ndey Serigne Mbacké Fall waaye ba tey da koo joxaatoon rakkam maam Saliou mooy ndey soxna Dia moom maam Saliou Fall. maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina yoroon na soxna Faat Fall Ousmane mooy ndey soxna Oumy Fall yoroon na soxna Fatim Xari mooy ndey Mariam Fall ak Serigne Abdou Fatim Xari yoroon na soxna Xaar Fall mooy ndey soxna Jabbu Fall ak Serigne Amsatou Fall ak soxna Wuli Fall ak Serigne Abdou Xaar. maam Ibra Fall yoroon na soxna Mbenda Sarr mooy ndey Abdou Penda ak soxna Sëri yoroon na soxna Khady Lo mooy ndey soxna Soda Fall yoroon na soxna Marema Diouf mooy ndey soxna Lalla Fall waaw yoroon na soxna Maguette Abdou yoroon na soxna Bousso Diop soxna Soda Ka soxna Coro Dieye nekkoon na kër maam Cheikh Ibrahima Fall ak soxna Faat Ndiaye Balla soxna Ngone Thiaw nekkoon na fa ak soxna Faati Silla Madou soxna Asseyna bu Guèye soxna Lalla Fall soxna Koddu Mbaaxe soxna Dieng soxna Bambi Diop soxna Maguette Dieng Kambel soxna Jas Beng soxna Khady Mbaye ñii ñëpp nekkoon nañu kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina Cheikh Ibrahima Fall soldaar si Cheikh Ibrahima joxe woon te sëñ bi laajoon ko le 18 avril la Cheikh Ibrahima joxe téeméer ak juróom fukk gaaw dibéer altine Serigne Cheikh Fall bàyyi góor gane addina mooy 1918 ca la maam Seynabou Ndiaye dem Touba ak soxna Astou Syll gannaaw ga juróom fukk solo na ñii ca soldaar sa la ñu bokk xaw ma ñëpp de waaye ñii ca ñu bokk sëñ Bassirou Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar sëñ Yaara Mbay Cheikh Tall Galon Cheikh Modou Fatma sëñ Moussa Fall Mbaar Baye Isma Joxaane Baye Modou Gay Tall Baye Ibrahima Thiam Serigne Ndiaye Baye Baye Ousmane Sill Baye Ma Jaañ Jaañ ca lañ bokkoon ak Baye Modou Fall Baye Góora Taw sëñ Mor Joojo Fall Baye Moustapha Penn mënu maa xam ñëpp waaye ñii ca lañ bokk ak sëñ Mat Seck Sarsan ñii ñëpp day bokkoon na ci ñi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall yebooloon na leen jox leen Cheikh Ibrahima. Cheikh Ibrahima Fall nee na li anna baaballaahi mudaqarun bil xulubil muminina fa isaa faraxta xulubahum fataaha laka baabu rahmati nee na bunta bi yàlla mooy xolab jullit ñi nee na soo bëggalee ab jullit ubbi nga bunt waaye soo merloo ab jullit na tëj nga bunt fa isaa faraxta xulubuhum xara xalbuka xadan li qawli taala inna lasina fatanu al muminina wal muminaati summa lam yatuubu fa lahum asaabu jahannam wa lahum asaabul ariq. Cheikh Ibrahima Fall wax na ci téeréem ba ne bisalika wajabal xidmatu nee na ci loolu la na war a nag lu liggéey wal baslu li say tey joxe nag aw ñam te ñeel sëriñ bi rek maa it amil masaakin yi ànd ak di lexal miskin yi wala faay ak ñi nga xam ne dañoo lompañ maal xurabaay ak jege ñaale yi ñëpp nañ leen di taxawu di leen dimbale fa kun saa raxbatit fil mawti Cheikh Ibrahima Fall nee na nan xalaat dee wa islaaha daari laaxirati ak yéwénal suñ këru àllaaxira li anna kulla baytin wa xariyatin laa budda lahu min islaahi qabla sukna nee na ku am kër yaa ko wut yaa fa def ay néeg yaa ca def ay lal la fa nekk lépp yaa ko fa def nee na kon nag war a xam bi maa hindalay nee na kon suñ këri àllaaxira nan ko xemmem wa saalika laa taraahu ilaa baxdal mawti kon nag te gannaaw faatu rek dañ fay def walaa tan sa daaraka inna siitahu wajatoo xarabiban nee na buñ fàtte kun suñ këru àllaaxira buñ ko fàtte ba defuñu fa dara su ko defee su ëllëgee buñ fa demee beej rek dañ fay fekk suufas kese kon ni nu fonke suñ kër yi addina yii def fii néeg def fii lal def fii lu ne nu def ko fi kon nan ni fonke suñuy kër yi àllaaxira lu dul loolu su ëllëgee bu nu faatoo duñ fa fekk dara indi du xoolika fiiha faxsari naara li anna yufsidu rifa nee na nan wattu sawara ndax sawarakat day yàq tono Cheikh Ibrahima day nan wattu sawara ndax sawara day wattu tono waa maa birrul waalidayni waajibun Cheikh Ibrahima Fall nee na topp ñaari wayjur waajib la lu war la bil kitaabi nee na alxuraan santaane ko
wa sunnati sunna santaane ko wala ijmaahi sëriñ sépp di daje nañ ci loola nag wa huwa mooy an tuhaasirahuma bil ma'ruf nga di leen dimbale ci lu dagan wala tuhaasirahuma fil muharram waaye lu araam day bu leen ci dimbale wala al makruha wala lu ñu sib warhamhuma na nga yërëm say wajur wad'u lahuma bil xayri Cheikh Ibra ne nga di leen ñaanal aw yiw in kaana muslimiina su fekkee ay jullit lañ wa akrimhuma te nga teral leen masta taxata sa kem kattan wa kun lahuma misla abdin Cheikh Ibra ne say war junde nga mel ne ñoom ci jaam li an Allah taala amara bil ihtiraami ndax yàlla moo digle ñu wormaal leen te teral leen lahuma wa rahmatan wa qaala wasdawul xaa'iliina jalla wa ala qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxiira wa li xawli amara ala tahbulu illa iyyahu wa bil waalidayni ihsaanan fala taqul lahumaa uffin wala tanharhuma bul wax ak sa waajur lu dul noona ci lu gën a néew fépp suuf wala nga di leen gëdd na ngeen wax ak ñoom wax ju tedd wa qul lahumaa qawlan kariiman wa ahsin ilayhimaa fi kulli hiinin wa fi kulli mawdi'in bépp barab ak jëpp jamono na nga leen teral wala tukarrimhumaa bayna naasi waaye bu leen nekk nag bu ngeen nekkee ñoom ci nit ñi teral leen te su ngeen wéetee ak ñoom di leen ñàkk a teral wa tarkahumaa fii qalaa'in Cheikh Ibrahima Fall ne bu leen ko def waxtu wu ne da ngeen di teral seeni waajur alayka bi irtihaadi li wajhi sayxin ne maa ngi leen di digal ngeen laxas jëm ci sëriñ bi laxas leen wuti ay sëriñ wasi tamassuki bi ablin matinin ngeen jafandu ci buum gu dëgër ila siraatil mustaqimin te mooy yoon wu jub wa in lam taqiiboo han daarikum lillahi sawfa tuxrajuuna ila quburikum su ngeen génnul seen kër yi wuti yàlla da ngeen génn kër yi dem ci bàmmeel yi kon fansuru qawlu taala lil muttaqiina llaziina yu'minuuna bil hudan lil muttaqiina llaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun alaykum iqtidaa ila siyaaq Cheikh Ibrahima ne maa ngi leen di dénk ngeen roy sëriñ si in lam yarawna xayral xalq su fekkee ne gisu leen itam sëriñ Tuuba gisu leen xayrul xalq ngeen ji mbindéef mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li qawli taala wa rafa'naa ba'dakum alaa ba'din wa qawluhu faddalnaa ba'dakum alaa ba'din liyasfa'akum min zunuubikum wa antum izaa lam tuxrijuu lillaahi xayratu nisaa'i su ngeen génnul wuti yàlla da ngeen gónni ngir wuti jigéen isaalam tuxrijoo lillaahi xaritum lil ahibin su ngeen génnul wuti yàlla da ngeen génn jëm ci am po isaalam tuxrijoo lillaahi xaritu li maarin su ngeen génnul wuti yàlla da ngeen génn wuti alal isaalam tuxrijoo lillaahi xaritum li joohin wa uryaanin su ngeen génnul wuti yàlla da ngeen génn ngir wuti lu ngeen waddoo ngir bañ a rafle wala ngeen wuti lu ngeen lekk ngir bañ a xiif wa xaa'itin da ngeen génn ngir dem ca wana wa bawlin da ngeen bëgg a dem ca wana wa tuur ndox laa yaxuukumul xiyaalu li anum istidraaj ak njaboot bu mu leen gàllankoor ba too te ngeen dem ci la ngeen war a dem ndax ab jay la rek isaalam turidoo li rahmaani su fekkee nag ne jublu ngeen ci yàlla du ab jaw wa huwa sawfa yuriikum ilaykum isaa manahakum iyaalu wal jiiraanu anillaahi fa sawfa yaatikum walam tajidu hindakum man yaqisukum bil mawti bu ngeen doyloo ay njaboot ak ay dëkkandoog alal ak yooyu ana kan moo leen ci mën a dimbale ci bu dee dikkee man de xiisukum bil mawti ku leen di dimbale ci dee waxaman ak ngumba wal marali tawat wal xaraj màggat yooyu yëpp a ngi fi ana ku la ko mën a boo fi nekkee kan moo mën a wax sa digg yooyu wa xayri saalika ak yooyu yooyu faax rawaa rawatina man de xiisukum rawatina ana kan moo la mën a dimbale binaari ci sawar wa sadaa idiha ak tartariya wala yasfakum hindahu ahadun ila biisni ëllëg kenn du ram kenn ndaree du ci ndigalam su ma isaa kuntum ta'annisoona al-hiyaala wal jiiraana fa sawfa tuuhisoon soo wéetali ko nit ñi dëkkandoo yeeg njaboot gi xal seen ngaa wéet ak sa bakkaar ci bàmmeel walam taraw saafiyan te doo gis kenn koo xam ne dana ne la niil wala naa li anna naas yaamuruunakum bil ma'siyati wala yaamuruunakum bi taa'atillaahi nit ñi dañ lay digal ak mooy yàlla te duñ la digal mukk ak topp yàlla wa yaamuruunakum bi tarki rabbina wala yaamuruunakum bi tarki lahibi dañ lay digal nga ñàkk a topp yàlla te duñ la tere mukk am po wa yaamuruunakum bil buxli nay lañ lay digal wala yaamurukum bi nasiyatin waaye duñ la digal mukk nga laa biir koo mën a dimbale ci la yàlla jox nga dimbale ko ci yaamuruunakum bi ihtimaaril maali ilaa xadin dañ lay digal kay nga takk sa alal denc ko jëmee ëllëg isaa maatoo warisal maali soo faatoo ñu doon alal ji wa sawjaati ak soxna yi wa yatiimal lawdaani say doom di ay jirim wa dan damoona nadaamatan hasimatan fii xuburikum nga nekk ca bàmmeel nag di fa réccu yu metti walam yeen faakum te du jariñ saalika loolee du la jariñ dara wala yaamurukum bi idlaafil maali duñ digle mukk nga sànk sa alal ci yàlla wala tax fulool maala bi baabi dunya kon bunti àddina yi bari na lool
waaye bu leen ci sàkk seen addina bunti addina yi ngeen sànk ci seen alal jépp wa baabul aaxirati maftuun te buntu yàlla di buntu bu ubbiku te defu leen ca dara wala tusaddiq nisaa ad-dunya wa tansa nisaa al-jannati bu leen can jigéeni addina yi fàttee can jigéeni àllaaxira wala tafnu quwwatakum ila bi xidmati rabbikum seen doole seen kattan bu leen ko jeexal ci lu dul liggéeyal yàlla seen borom bu leen jeexal seen doole lu dul ci liggéeyal yàlla seen borom ayyuhal aaxiru yéen ñi am xel nag Cheikh Ibrahima ne yéen laay waxal laa tubaali bi kalaami naasi min sikaayatan fansur qabla mawlidika waxi nit ñi bu leen jàpp xoolal ba nga dikk gul adduna wa baax doo mayitan gannaaw ga da ngay faatu doon ab néew wante kunta fassan nga doon ku wéet walam yaxul ahadun say an doo wax ak kenn dara wante tastaanisu fii ma baynaka wa bayna rabbika nga nekk rek ci sa diggante ak la nekk sa diggante ak sa diggante yàlla sa borom moo tax ma ne nag lii la moom laa Cheikh Ibrahima Fall daan digle ngir bëgg ñëpp jëriñu ci àddina jëriñu ci àllaaxira fu mu mas a toll di wane borom Touba te di ko liggéeyal guddi ak bëccëg mës la noppalu mës la wàcc bëgg sëriñ bi lool ba seey ci gëm ko lool looy lool ko lool wóolu ko lool gëm ko lool xam ko lool ba ko kenn xamagul di ko xamle ba ñëpp xam ko sawar lool lu sonn mukk du tayyi maam Cheikh Ibrahima Fall lu xaddi lewet lool bari teggin lool xam kersa lool oyof toy ca kaw ba ñëpp ñome ko su nekkee fi borom Touba du waxtaan du xool bu baax day lamsal rek du tàllal ay tànkam day sukk yaru de cal Cheikh Ibrahima Fall baabul muridiina du fokk ay baaraamam du lewiku du wokkutu du tafli du ñandu du ree du muuñ du raddamtu du tambal du capp-cappali bant day yaru ne cal tabbu tabe la Cheikh Ibrahima Fall ku bëgg dëgg la maam Cheikh Ibrahima Fall ku jàmbaare la maam Cheikh Ibrahima Fall mës la tiit mukk mës la jaaxle mukk mës la jàq mukk jëfam yëpp xam-xam la waxam yëpp ikam la ku leerab xol la tey leeral xol yi maam Cheikh Ibrahima Fall ku yaatub xol la te yaatal xol yi ku bari muñ la tey muñ loo nit ñi ku bëgg jàmm la te di ko nigal nit ñi ku nangoo sonn la te di ko nit ñi nii la maam Cheikh Ibrahima Fall meloon jikko yu woon nii la jikko woon nii la meloon ba ni mu làqu ci saayir ci ama tamsasin 1930 dellu ci boroomam mës la juyoog ndigal Serigne Touba Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam moo Serigne Touba ñoo tolloo ay at ku ci nekk juróom-ñaar fukki at ak juróom moom nga am ci àddina am nañu ngërëmal sunu borom kon noo ngi taxawlu foofu sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp balu anaan àq ñëpp yàlla nañ ko teewe ay déwén yu bare xam naa yeneen jamono nag nu tàmbalee nag ci Cheikh Moustapha mi nga xam ne nag mu jëkk a wóotu maam Cheikh Ibrahima Fall baabul muridiina daal di béy nag ci njaboot gi dem ci ñoom ñëpp ba agsi ci sët yi ba agsi ci mboolem njaboot gi yëpp noo ngi balu ak ñëpp di balu ak ñëpp ngeen xam rek ne mag gi rek moo tax waaye suñu yéene ëpp na lii weesu na lii itam jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.